salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD de Mina Pro maa ngi tudd Amina Diagne damay liggéey ak ñëpp ñi di léngu ci mbirum entrepreneuriat. Entrepreneuriat mooy lan mooy képp ki nga xamante ne moom moo embauché boppam lay liggéeyal nekkul foo xamante ne dañ koy fay salaire waaye fi ñuy tàmmalee tey mooy. Boo gisee ñu ne entrepreneur ak bu ñu seetloo ana entrepreneur yi nga xamante ne ñoom la seen liggéey di gën a jëm kanam mooy ñi nga xamante ne bu ñu wéetee ak seen bopp di waxtaan ak seen bopp li ñuy wax seen bopp day nekk loo xamante ne da leen di jëmal kanam ku nekk rek boo wéetee di nga am loo xamante ne dina ñëw sa xel walla boo xalaatee ne am na fi nga xamante ne war nga fa mën a egg walla am na loo xamante ne war nga ko mën a am ñaari façon nit mooy am na koo xamante ne mën na am bu xalaatee ne am na lenn loo xamante ne war na ko mën a am rek day ne waaw bu dee ñeneen mën nañ ko am kon man tamit war naa si mën a jot xalaat yooyu nekk ay xalaat yoo xamante ne daf lay dimbale daf lay yokk waaye am na keneen koo xamante ne bu xalaatee ne am na loo xamante ne war na ci mun a toll walla am na loo xamante ne war na ko mun a am rek day am ay xalaat yoo xamante ne day xalaat yow yaay kan walla mu xalaat mun na am ñu ne man jànguma rek am na yenn yoo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo jàng rek ñoo ko war a mën a am walla ñi nga xamante ne am na fu ñu judd rek ñoom ñoo ko war a mën a am. looloo tax li gën a am solo te fi may tàmbalee émission bi mooy wax ku nekk mu seetlu bu baax yow boo wéetee nga wéet ak sa bopp yan mooy xalaat yi nga xamante ne dafay ñëw sa xel ndax ay xalaat la yoo xamante ne daf lay yokk walla ndax dafay nekk ay xalaat yoo xamante ne daf lay freiner walla day tax ba yow doo avancer. ci xalaat yi nga xamante ne mun na tax ba nit ki du avancer mooy nit ki jàpp ne non bu samay mbir bu sottiwee kon dañ may soxoree te seetlu naa émission yu bari yu may seetaan live yu bari yi ngay seetaan lenn rek ngay dégg sénégalais yi dañu soxor sénégalais yi dañu iñaan nit ñi dañu soxor léegi yow bu dee yaa ngi xalaat saa su ne ni nit ñi dañ lay soxoree walla nit ñi dañu nekk pour baare la kon dafay jafe torop nga jóge ci xalaat yooyu mun a def lenn loo xamante ne daf lay yokk donc lii nga xamante ni foofu la ñuy tàmbalee mooy yow lan nga gëm dëggantaan ñaareel bi mooy boo demee ba ràññee bu baax a baax façon xalaat yi nga xamante ne moom nga gëm nga seet bu baax a baax nga seetlu lii nga gëm noonu fan la jóge ndax dafa nekk loo xamante ne bi ngay màgg dañ la ko doon wax ndax dafa nekk loo xamante ne fii nga màggee dafa nekk ay xaste walla lu mel noonu loo doon dégg mu dem ba tax ne yow gëm bi nga war a gëm sa bopp dafa des donc ñaareel bi boo demee ba seetlu ba ràññee dëggantaan xalaat yooyu nga xamante ne moom nga gëm fan la jóge ñetteel bi mooy xam ni xalaat yooyu ak lépp li nga xamante ne foofu nga jaar ba egsi fii nga egsi tey jii nii nekkul loo xamante ne moo war a yilif lépp li nga xamante ne mu ngi ñëw ak loo munti dund ak loo munti dégg ñaari façon nit moo am kii nga xamante ne day gëm lépp li nga xamante ne jàll na ba pare gëm ne man bu dee lii yépp dund naa ko kon mënuma avancer walla mënuma dem fenn walla dañ ma liggéey walla lu mel noonu ñaareel nit bi nag mooy ki nga xamante ne xam na ne bu dee dañu ne nit ñi dañu soxor walla bu dee dañu ne tamit Sénégal ñii la mel kon noonu la mel pour ñëpp waaye ni mu mel noonu pour ñëpp am na ñoo xamante ne seen mbir mu ngi avancer am na ñoo xamante ne même bu ñu waxee nit ñi dañu soxor ak yooyu yëpp seen mbir mu ngi avancer nit kooku mooy ki nga xamante ne mooy ne dëgg la jaar naa fi yëpp dëgg la dund naa lii yëpp waaye ak lu mu munti metti mën naa taamu ne au lieu ma nekk di xool démb pour mun a ne lan moo nar a nekk sama avenir damay xool tey xool nag fan laa bëgg a egg lan mooy lii nga xamante ne man bëgg naa ko léegi boo demee ba ràññee bu baax a baax mu leer ci yow fii nga xamante ne foofu nga bëgg a egg nga seet nag fii laa bëgg a egg
tey fii laa nekk kon lan mooy lii nga xamante ne war naa ko jëf, lan mooy habitude yi nga xamante ne war naa ko teg ngir mën a egg fii nga xamante ne foofu laa bëgg a egg. te loolu mooy ñetteel bi nga xamante ne dafa nekk lu am solo. kon boog benn bi mooy yan mooy xalaat yi ngay am boo wéetee, ndax dafa nekk ay xalaat yoo xamante ne daf lay yokk wala ndax dafa nekk ay xalaat yoo xamante ne daf lay delloo ginnaaw. ñaareel mooy nga ràññee bu baax a baax xalaat yooyu ngay am fan la jóge, ndax dafa nekk loo xamante ne da nga ko doon dégg wala ndax dafa nekk loo xamante ne da nga ko dund nga jaar si. boo demee ba ràññee boobu tamit nga décider ne boo toogee tey jii nii lan mooy yow futur bi nga bëgg, lan mooy avenir bi nga bëgg, lan mooy lii nga xamante ne foofu nga bëgg a egg, ba pare xam ne nag ak loo munti dund loolu nekkul loo xamante ne moom mooy décider sa avenir. lii di décider sa avenir mooy li ngay def tey jëmale suba ak gannaaw ëllëg. loolu mooy fi ma bëggoon ubbee VSD Mina Pro bi en wolof. am na ñoo xamante ne mun na am exercice boobu dina nekk lu yomb ci ñoom, am na ñoo xamante ne dina nekk lu jafe ci ñoom. ma waxaat ne nag man du ma thérapeute, du ma docteur. expérience yi ma jaar, recherche yi ma def ak expérience yi nga xamante ne dund naa ko ak ñi may liggéeyal, loolu laa nekk fii di bokk ak yéen, di partager ak yéen. bu dee am na loo xamante ne dafa diis ci yow, loo xamante ne yow xam nga ne mënoo ko dépasser, kon maa ngi lay conseiller nga dem seeti benn thérapeute koo xamante ne dina la mun jàppale, ndaxte émission bi du la faj, du pour faj, c'est vraiment juste pour partager ay expérience yoo xamante ne dama jàpp ne man bu ma ko dundee rek kon am na keneen koo xamante ne dund na ko, te partage expérience boobu mun na am dina ko amal njëriñ. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ba dimanche prochain pour prochaine émission VSD Mina Pro.